mbokki xarit yi jangene def ci kandi bi ak cultive activision mo xabitou nañu fassiyene yu gën ci ka xibaax yi diko tambale ak li ci gëna fess anjitu rew mi mom mohammed oul abdoul aziz di deugal den ak amul ben ak yene ngir ko togandi wat ci kaw ci bokup ci bopuk rew mi ñettelu ka mandat ba taxna wax ne nak dina fexé ba tan ku nga xamantene nak mo koy wutu ngir don ki nga xamantene nak moy ik teug ndendam ci li nga xam kon modik jongante jitek rew mi xamne war nañ ko amal ci atum 2019 mbotay bi nga xamantene nak kon moy ik yeungu wala moy topoto walu jamm ci aduna bu wërngal kep di ñaawlu nga xam ko modik ka togi ni nuko ak ak yelef do madama ci bi rew Mauritanie ci benen wala ki nga xam modik jeewrin ji ñu denk muy wax ci turuk nguur gi mom nak do nak rafetlu sañ sañ bi nga xamantene nak do man rew mi am nañ ko ci seen ak birik rew tak der ak rew ma Senegal dik tek loxo ñaari kon do manu rew Mali nga xamantene nak dañu am ci ñom sikki sak ne nak dañu am loxo ci nga xam kon mom nañ wax walu terrorisme ba taxna fu toll nak jot na len tek loxo am bokk xarit yi jangene jëf ci ka tewlu bi ak antibac television mo xabitou ñuy ñu len dik rek kon djeglu ci nga xam kon mo dik jafé jafé xarale gi nga xamantene nak kon némé ko nañ ko légui légui ñu ko tambalé ko rek ak ki nga xam kon mo dik njittum rew mi Mohammed Oul Abdoul Aziz di xamlé nak amul ben yoon yéné ngir togondi wat ci ke bopuk rew mi ñettelu ko yoon wanté ciopité gi nga xamantene nak fuñu toll ni fass nañ ko amal ci charte yi ke ëmb rew mi lu mu ci djublu du lén lu dul luy soxal ka askan wi wépp ba taxna lu mu ci djublu itam bokku na ci yessa li nga xam kon mo dik walup démocratie ci rew mi ci benen nak fand mom njitum rew mi batay ci ke jakarlo bi nga xamantene nak doxone na ci digantem ak taskato ka xibaar ik television france 24 itam aduna ci lu jëm ci li nga xam kon mo dik manam ap citoyenneté manam dole li nga xam kon mo dik bëgg se rew lolu nak wax nañ ni bok na ci li ko gëna soxal ci li nga xam kon war nañ ko gëna dolel ci rew mi wanti itam mom itam rew mi tam amnañu ko sañ sañu ko tan ku le neex mu jité sen rew ci benen nak fan itam doona addu ci lu jëm ci li nga xam kon mo jëm ci ka atté ki nga xam tane nak mom lañu amal ci kaw ki nga xam mom lañ ko tumalo né dafa ngañu yonnata balaahi salaatu wassalaam di ul mukhaytir mom jitum rew mi dal dina xamlé né nak mbir mom mom du ci addu ndax walu yoon kon ñom la soxal ba taxna ñom dinañu ko def seen nak liggéey dinañu fexé ba jël li nga xam kon mom modi ndogal gi gën aajo wala di gëna war ñu ko dogol ko ci mom wante itam xamle na ne nak lu jëm ci mbir yoy beure na werante ci bi rew mi ak bitim rew ñu ñew ci kaddu ki nga xam modi ke jeewri ji waxti turu ka nguur gi mom Mohamed Lamine Oulou Cheikh di ke leral ci lu jëm ci ke manam nekkinuk li nga xam kon modi ke li ñuy wax liberté manam am ak sañ sañ se biir ak rew lool nak do naka rafetlu ci rew mi ne nak do man ak rew mi am nañu ka sañ sañ ci seen ke biir rew am nañu sañ sañu wax li ñu bëgg wante itam am nañu ka sañ sañu ke ñaxtu ci seen ke biir ak rew ba tax na rew mi itam amul ben kilif politique wala ko yëngu ci wala ak ak yelefu doom adama ko ñu ko denc ci kasso yi amu fi Oulou Cheikh don ko xamle ci li nga xam kon mo di ke jakarlu mu amono taskatu xibaax yi ngir leral bataxal bi nga xamantene nak mbotay mi ke topo jam ci aduna bi wërngal kep fenton nañ ko ci jamono yi ngir xayma nit ñi samé ak ak yelefu doom adama ci bi rew Mauritanie ci atum 2016 bi ñu wessu dal dinañu ñom nakarlu anam bi nga xamantene nak mom lañuy ka samé ak ak yele fuk doom adama nenañu nak batay tégogul ci yoon ñu delu ci ci kaddu yi kan jitum rew mi mom Mohammed Oul Abdoul Aziz ci lu jëm ci jëflante digënté rew Maroc ak rew Mauritanie mom nak japp na né nak jëflante gu yag la jëflante ak ciosan la ba taxna dafa jot ngir ñu liggéey jëm ci kanam manam lepp lu soxal ñaari ke rew yi ñu fass yene ko gëna yéssal ba taxna mom japp na ni jëflante digënté ñaari rew yi lu ñu wara kon topato la wante lu ñu wara yéssal
ul Abdul Aziz mom jitum rew mi di am yaakar di wax ne nak amna yaakar bu baakha baax ne dinañu fexé ba tabax li nga xam kon modi ke mboko digënté ak ñaari ke rew yi dinañ def sen kemt lay katan ba djéggi lejj lejj nga xamanté nak mu melni jamono yi don nañ ko jankontel ci walum jangak jangale mbotay mi nga xamanteni nak mo ëmba jangale katuk dara yu ndaw yi ñom nak doon nañu nakarlu bis nak tay ñak ak pay gi nga xamanteni nak ñak nañ leen ko pay seen ak ndampay ba taxna lool nak wax nañu fiñu toll ni mo daldi rek mo leen sonal ba taxna amatuñu sax ciawarte ngir jangale ci lu jëm ci tereline bi nga xamanteni nak doxal nañ ko ci rew mi ngir mëna amal jang mu muccu ayep lool nak mu melni ñom fiñu toll ni amatuñ ci ciawarte té ndax foyé bi nga xamanténi nak ñu ngi koy foyé bobu batay di leen ligéyelo té duñu leen ak fay mbotay mi di nakarlu li nga xam kon mom mo dik li di ñak ak pay bi nga xamanténi nak ñak nañ ko fay sénik manam sénik ñoño yi nga xamanténi nak ñoy jàngalé ci dara yu ndaw yi wanté ak jëfé jëfé yi nga xamanténi nak mom lañuy jankontel ñom ci jamono yi ñu dem ak yeen ci xew xew bi nga xamanteni amalon nañ ko bis nak demb ci xam kon mo di ke musée brebi de musée national di doron app ndaje nga xamanteni nak dañ ci doon waxtaan lepp lu nga xamanteni da fa jëm ci yoonu ka tijanique ci ke rew mi wante ci ke bepp ke anam yi nga xamanteni nak yoon wi jaar na ci rawati na fi ci bir rew Mauritanie ndaje mom nak ñu amalon ko ci tewayu ke ay kilif yi nga xamanteni nak dañu bokku ci ke yoonu nga xam kan mo di ke yoonu ka tijanite ci rew Mauritanie wante itam yenen kilifa yu baye ko won ci ke rew yi nga xamanteni nak ño dendo ko rew Mauritanie rawati na rew mi di rew Senegal ndaje mi nak don nañ ci waxtane itam jeuflante ak ciossane nga xamanteni nak amon na ci digante ak borom xam xamuk rew Mauritanie ak borom xam xam kilifa yi nga xamanteni nak ño fi don doxal dundal yoon yi nga xamanteni modi yoonu ko souf yanke rawati na ci ke fi nga xamanteni modi ke rew Senegal ñu dem ak yeen itam ci fi nga xam kon modi xibaari ke bitim rew ci Senegal gogu nak lañu koy tambalé fofu nak mu melni nak tak der yi dal di nañ fa tek loxo ñaari ke domane ko rew Mali nga xamanteni nak dañu am ci ñom ay ke siki sak kenn ke nak wax nañ ni dawal ko tuko auto la ñi ko jappé ci ke bëreb bi nga xamanteni nak fofu la ke auto yi di garage ko auto yi fofu la ci Dakar kenen ki nak mu melni ñi ko jappé itam ci ke bëreb ka dalukay bu ko fofule ci capital ba ci Dakar ginaaw bi mu doon wadjal ngir genn rew ma ci nañ ko tek loxo bu ñu sukkandiko ci cadre yi nga xamni kon moy wax ci turu ke tak der rewum Senegal di Henri Boumé Cissé mom nak xamle na ne ñaar yi nga xamni nak ñom tek nañ ko tak dañ leen loxo kenn ke mu ngi wuyu ci turu ke wulu Sidi Mohamed Sina amna lu toll ci ñen fukki attaque ñent mi ngi baye ko ci diwan bi di Tumbuktu ba taxna wax nañ ni amnañu yaakar ne loxom setul ci ke ciong gi nga xamantene amalon nañ ko ci Côte d'Ivoire ci atmi ñu ko wessu kenen ki mi ngi ko wuyu ci turu ka Oul Am Sidi Lamine mom nak mu melni nak nekkon na fofu le ci Senegal lu toll ci ay semaine ginaaw li nga xamantene nak Henri Boumé xamna nako nen fuñ toll nek ñi ngi tambali enquête bi nga xamantene nak dor nañ ko ci ke ñoo nga xam kon ñom lañu ko am sik sak ci ñom di ay domanik Mali ba fuñ toll amnañu ko yaakar ne dinañu ko téral enquête bobu le ci dir gu neew ngir mëna xam fuñu ko tollu ci lo nga xam kon mo dik liñu leen nak tuma ñu téral ak yeen ci xibaari ak rewum Palestine fofu le nak mu melni ke ki nga xam kon modi ke yilimanu ke juma ji nga xam kon modi juma Jerusalem tay nak mu melni nak amna ay ke kaddu yu am solo nga xam tane nak xam la nako ci khutba bi mu don amal fofu le imam bi nak dal dina artu li nga xamne modi ke yengu yi nga xam tane nak tambali nañ ka amal fofu le ci ke juma ji ak liko wër mom nak imam bi japp ni lolu man na indi ay ke jafé fofu le ci ke li nga xam tane nak ko modi ko soufou ka Palestine ba taxna mi ngi ko artu ñi xamni kon ño dik soldat rek rewum Israel ñu taxawal li nga xamni kon modi ko jeftin yu ñaaw yi nga xamni nak ñu koy amal fofu li mu melni nak da fay gëna indi ke lecc ci juma ji ak liko wër mbokk yi jangeen jëfi li ñi ke terale kin ci ka xibaax yi ñu fat leen li gënono fess ci ko bop xibaax
njitum rew mi mom Mohamed Oul Abdul Aziz di deugal benen yon nak amul ben ke yene ngir togandi wat ci ke bopok rew mi ñettel yon ba taxna wax ne nak da fay dolel ki nga xamantene nak mom la bëgg tan ngir mu jongante ci ke jongante jité ke rew mi ñoo amal ci atum 2019 mbotay kami topoto jam ci aduna bi war ngeul kep di nakarlu ni ñuy samé ak ak yelefu doomu adama ci bir rew Mauritanie ci benen nak fan jeewri di wax ci turu ka nguur gi di nakarlu di rafetlu li nga xam kon mo dik mom sa bop wala ka sañ sañ gi nga xamantene nak doomane rew mi am nañ ko ci sen ak bir rew tak derek rewuma Senegal dik xamle ne nak jot nañu tek loxo ñaari ke domane rewu Mali nga xamantene nak dañu am ci ñom ak Siki Sak ne sen loxo setul ci nga xam kon mom lañuy wax walu ba terrorisme ba taxna fuñ ton nak door nañu ke enquête ci sen ke digante ak ñom mbokke xarit yi jangene jëf ci and bi ak collectif activisme mourabitoun fi li ñam ak yeen ci sen ak xibaar di leen jox dig dajé ba ëlëk inshallah ci leen ci xibaar di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh